maa ngoog weer waa ngoog dex gaa ngoog dégg nga ci boobu nag nuxta ci laa leen di ñaanee comme ni ngeen ko defee woon daaw ñu jox kalima bi Cheikh Hassan Cissé tënkuñu ko fenn laajuñu ko lenn nu mu ko neexee rek mu def ci participation Cheikh al kalimatu lak ba junne di agsi ne ko yow lu la dal soo ma gisaan da ngay jóg di ma gàttandu tey nga gis ma toog fi nga toog bougé woo mu ne ko ba ma lay defal loolu dama doon tarbiyewu pour xam yàlla léegi xam naa yàlla soxlaatuma loolu junne di ne ko la an taraani marratan waxidatan xayrun laka min an tara allaha alfa marra ne ko nga gis ma man Junayd benn yoon moo gën nga gis yàlla ci boppam junni yoon ndax lawlal waasitatu lan tafal mawsuut su waasita amutoon rek la nga àgg doo ci àgg kon nag ki nga xam ne moom la yàlla may xam-xam bi mu laa ay ci biir taalibe yi ba ñëpp àgg ci yàlla kenn waru koo fayee fàtte ko suñ daje woon fii tudd ko rek jàll yërmande dina wàcc ndax gaa ñi dañoo wax ne inda zikri saalihina tanzilu rahmat fu ñuy tuddee saalihina yi rek yërmande dafay wàcc te bàyyi ci ñun dañoo jàpp ne huwa saalihu saalihina kon daje pour tudd ko lu ñu war la suñ digganteeg moom bàyyi nag pour wax ci moom gannaaw bu ñaar ñiy waxee mu Cheikh Abdullah ak Oustaz Barham Diop dana jafe ndax dégg naa ci moom ca ba muy ubbi Mahad Xaaji Abdoulaye bi nga xam ne Cheikh Nazir mooy mudir bi ne fatayaani saadaani fi daaxili wa fi lxaarij ñaari waxambaane yoo xam ne dimbale nañ ma ci biir ak ci biti loolu bàyyi moo ko wax ci ñoom ñaar ñi sedde ko kon nag gannaaw bu ñu waxee ba pare toppaat ci seeni wax dana jafe waaye ñu sànni ci ay kàddu rek pour barkeelu ndax jataay beeg daje bi Baay madrasa la comme ni ngeen ko xamee dara lëndëmu ci guddeem ak ay bëccëgam yépp dafa leer ca njëkk amam ak ci bi mu amee moom nettali na ma mu ne ma njëkk bu may ñëw ci àddina bi dafa am ñaari sëriñ yu ñëwoon Saalum booba Sayer Mati lañ soxla woon ñu yàgg fi lool waaye mënuñoo àgg ci moom ba jëmmi bés ñu ñëw ci sama baay jàmbatal ko mamalaaji booba daf daa jàngale mamalaaji ne leen su gannaaw takkusaanee ngeen ñëw Sayer ci boppam dana fekkee ci dars bi su ma jàngalee ba pare ngeen wax ko seen soxla ba gannaaw takkusaan jotee Sayer ñëw mamalaaji jàngale ba pare ne ko ñaar ñii kat yaa leen tax a jóg na nga ànd ak ñoom seet seeni soxla nga dimbale leen ci Sayer Mati yóbbu leen boobu mi ngi fii ci Nioro Rip laaj leen seeni soxla fajal leen ko may leen alali jamono ja ay jaam ak ay fas ñu ne nag bala ñoo ñibbi ala foog danañ del si kër maam alaaji ñaanal ko yàlla mbir mi mbiram yàlla la maam alaaji benn kenn ci sëriñ sa daf na ko dama bëgg laaye yi nga xam ne dafa def baatab mul ko nguur ci alxuraan nga dajaleel ma ko ma dog ci xaatim duggal la ci xalwa pour yàlla may la nguur moom foog na ne maam alaaji ñeena Sayer Mati ca lam nekk fekk maam alaaji lim nekk moo ko gënal la Sayer nekk maam alaaji ne ko déedéet man soxlawuma nguur li ma nekk yàlla may ma doom yoo xam ne su ma fi jógee ñu utuma ci liggéey boobu di jàng di jàngale maam alaaji dajaleel ko laaye yam ko laaj ci alxuraan sëriñ ba dugg xaloo ji ba mu génne ne ko gisal naa la doom ba nga xam ne mbiram wër na àddina lépp fa jant bi fenkee ba fa muy soyee
bàyyi mu ne sama bàyyi naan ko bu ma wax benn doom waxal ne sama doom yëpp ni benn boobu la ñuy mel mu ne ko man benn laa gis. kon kooku njëkk muy ñëw fii xamoon nañ ak ñëwam. yaayam ci boppam géwént na bi mu ko ëmbee weer wi daanu ci néegam loolu itam firnde la. kon nga xam ne Oustaz Braham wax léegi ne jant la weer la feeñ na ci ñaari wax yooyu yépp. jant ak weer nag mënta soppeeku lu lëndëm képp ku ko bëgg a lëndëmal rek yow yaa lëndëm waaye jant ak weer duñ lëndëm. Baay Oustaz wax na ma ne soo mënta wax sax nga wax boobu dara ci ay bésam yu mujj. Baay ni fi Cheikh Abdoulaye doon jàngale léegi ci njëlbeenam ba mu demee ba nekk ca mujjam itam Baay mooma rek lañ fa gis. dama koy xool suma xel di daj toujours bayti Busayri xad naa la gaayata ma yarumul muntahi min rabbihi wa lahu ijtihaadul mubtadi. lépp lu nit di soxla ci boromam am na ko te waxtu boo ko gisee rek dafay mel ni mi ngi soog a soobu léegi. maanaam ma ngi ca njolloxtan la te mi ngi mel ni mi ngi ci commencement bi. julli du ko raw wiir daam sax du ko raw. julli du ko raw nekk nañoo moom ca bés yooyu dem na ba nga xam ne mënta jàpp mënta tiim ndax ñu ngi bandaas loxoom def ci benn pikir ba waxtu julli jotee mu ne ma man nu may jullee tey ma ne ko bàyyi yow bul julli tey man booba man maa ngi taawil rek laa yukallifu llahu nafsan illa wasaaha yàlla tegul benn jaam lu mu attanut. mu ne ma loolu la Malik wax daf ne wa man lam yajid ma an wala mutayammama fa arbaatul aqwaali yaxkiina mazhaba yusalli wa yaqdi aksa ma qaala malikun